أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb diir nañ ci kàttan yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu mën a ànd semaine bu nekk tey mbokk yi mooy nekk sunu juróom fukkeelu daje 50e leçon tayit ñi ngi doore ci ñeen fukkeelu xët ak juróom benn jàpp ñeen fukkeelu xët ak juróom ñaar page 46-47 borom Laxdari mi ngi woon ci baabu sahwu ba léegi buntu boobu di jàngale ay njuumte ci biir julli waaye ci noonu ci la dugge woon nag ci ki nga xam ne dafay julli ban comportement la war a amee am waxu ni nag ni kii julli lu dul yàlla rek daf ko war a dummóoyu waaw mu ne kii julli dafa war a bàyyi ca gannaaw àdduna ak lépp lu ne ci biir àdduna waaw foofu la taxawoon léegi nag ci loolu lay continuer wax dafa waxoon ni nit ki daal buy julli bu bàyyee àdduna maanaam wa taraka dunya wa ma fiha bu bàyyee àdduna ak li ci biiram loola moo koy mën a may mu am lii loolu tax muy wax ne xataa yaxdura ana wa taraka dunya wa ma fiha xataa yaxdura bu bàyyee àdduna ak li ci biiram ci lay mën a teewloo xataa yaxdura ba mu teewlu bi qalbihi ci xolam jalaalullahi màggu yàlla gi wa adamatuhu ak màggu yàlla gi waaw muy màgg gog ci sunu boroom rek nga koy fekk jalla sunu boroom rek la waaw jalla waaw nit sax danañ dàkkentale ñi dafa màgg ne jëfandikoo baatu azim waaw lu mel ni la sunu maam Abdul Muttalib lam waxoon Abraha ca ba muy jëli gileemam ya azima qawmika waaw azima qawmika la abqi siwa naam ca xilaas ba mi ngi noonu war mu ne màggu sunu borom wa adamatuhu ak màggam ba noppi wayartaida mu lox waaw mu lox qalbuhu xolam waaw xolam di lox nga xam ne fidwa dafay tëf-tëfi na ko yonent bi sallallahu alayhi daan defe ci bu muy julli wa demee ca xutbatul iidayni danga ko fekk wayartaida mu lox qalbuhu xolam wa tarhaba mu tiitit nafsu boppam waaw mu tiit ci jëmmi boppam min haybatillahi ci tey yàlla ji ba tey jalla jalaaluhu waaw jalla jalaaluhu màgg gam waxoon màgg sunu borom nga dafa màgg ci waaw màggam nga màgg na moom sunu borom nee na nit ki dafay am tey ci sunu borom buy julli waaw mel ni xale wala mag sax mu kilifaam nekk ci kanamam te muy kilifa gu mu wekk na muy mel ne ku ñuy yeew ci benn bërëb waaw na muy mele ne waaw ku ñuy bëgg a def dara nga xam ne yëngatu bu baax sax du koy di ñeme wala bu tëlloon ci mbedd kilifaam googa tëll noona muy def tey jooju am sunu diggante kilifa ak ka mu yilif tey jooja moo am sunu diggante ak sunu boroom xëy ba boobu bu rawatina bu ñuy julli waaw rawatina bu ñuy julli ñu noonu te al musalli yunaaji rabbahu
kuy julli yaa ngi dénteeg sa borom yaa ngi wax ak sa borom mi ngi noonu te in lam takun taraahu innahu yaraaka wara mu ne min haybatillahi jalla màgg na jalaaluhu màggam gi fa haadi yàlla moom ku ko gisulin moom mi ngi lay gis waaw kon yéen a nekk jalla jalaaluhu mu ne lii mu wax nag nu jafe la di julli génnee sa xel ci yëpp waaw génnee sa xel ca xaalis bañ lay bëgg a jox génnee sa xel ca tool ya génnee sa xel ca liggéeyukaay ba génnee sa xel ca soxna sa génnee sa xel ci mboolem lu nekk ci àdduna waaw mboolem lu nekk ci àdduna nga génnee ci sa xel concentré wu ci sunu borom tabaraka wa taala mu ni noonu nag fa hadihi nii mu wax nii salaatul muttaqina muy jullik way ragal ñi yàlla nee na ku ragal yàlla daal nii ngay jullee ku ragal yàlla nee na nii ngay jullee mu ne nag wala shay'a alayhi déet di war nag aji julli ji dugg na ci meneen masala mu ne wala shay'a alayhi déet dara nag di ko war moom mu kàllaf dabir ji dellu ca mu kàllaf muñ waaw muñ moom xam nañ ko mooy reetaan yoo xam ne da ngay jubaree waaw da ngay jubaree te du waree te ku la gis xam ne dangaa bëgg a ree loolu mooy muñ mi ngi noonu kon ki muñ ci julli dara waru ko fii nag dafa màtt borom téere bi niñ koy waxee loo xam ne dañ naa wax ne borom fiq dafay màtt di weq dañ ko daan wax sax borom xalil waaye nag kiir yu bari danga ko ci gis nga wala shay alayhi fi tabassumi bu fekkoon ni dafa wax ne liñ tuddee màtt ndax dafa indi atte bi ba noppi soog a wax li mu def xam nga wax na ne wala shay alayhi di dara di ko war kon dara waru ko waaye xamaguñu ci lan la ko dara wareegul mu doog ne fi tabassumi waaw wala shay alayhi fi tabassumi bu ni woon nag man tabassama fi salaati fala shay alayhi waaw moom lañ tuddee ni kon dafa wiq mi ngi noonu ndax moom wax ne wala shay alayhi di dara nag di war aji julli ji fi tabassumi ca ba mu muuñee léegi nag wa bukaa'ul xaashi'i jooy yu ragal yàlla lal jooyi ragal yàlla waaw jooy yoo xamante ni ak ragal sunu borom taala moo ko ci dugal jooyi ragal yàlla fi salaati ci biir julli waaye dafay julli jàng aaya bu raglu waaw jàng aaya bu raglu wala mu jàng atte benn xikaaya ci biir alquran bu daw yaram mu jooy waaw mu jooy ndax loolu bukaa'ul xaasi'i waaw jooy yoo xam ne ragal yàlla lal jooy ya fi salaati ci biir julli loolu muxtafarun lu ñu jéggale la dara waru ca rek wa man ansata képp ku cellantu maanaam noppi ab diggante lu ko waral mu ne li mutahaddithin mu ñeel aji waxtaan aji xibaar koo xamante ni dafay indi benn xibaar nga taxaw di julli dégg mu am lu mu wax nga ni tekk pour déglu la mu wax waaw loolu lay wax wa man ansata képp ku cellantu li mutahaddithin mu ñeel aji waxtaan qalilan lu néew bariwul kookot fala shay alayhi dara waru ko ca loola mu def dara waru ko ca dégg na am na kuy joxe benn xibaar te loola yitteel na ko mu ni tekk ab diggante ba dégg la waaja wax ba mu xam ko soog a continuer loolu mbokk yi dara waru ko ca léegi nag mu andiwaat meneen masala ba tey ci biir
julli sëñ bi ni wa man qaama képp ku jóg min rakaatayni ba mu tukkee ci ñaari rakaa waa ji am na ñaari rakaa war a toog taaya waaye toogul taaya dafa jóg war wa man qaama képp ku jóg min rakaatayni ba mu tukkee ci ñaari rakaa qabla al juluusi la njëkk muy toog dafa jóg ñaar rekk kay am mooy benn nga jóg ba nga jóg soo ko fàttaliku wala bi nga commencé jóg rek nga melee ne kuy def kaat appui nuñ koy waxe waaw mu ne ma man qaama képp ku jóg min rakaatayni ba mu tukkee ci ñaari rakaa xablal juluusi na njëkk muy toog ñu seet fa in tadakkara bu fa fàttalikoo xabla an yufaariqa la njëkk muy tàqalikook al arda suuf bi yadayhi ci ñaari loxoom wa rukbatayhi ak ñaari bëti óomam dafa ni nii teg ñaari loxoom samp ñaari bëti óomam war a jóg xel mi dem ci ni moom toogul waaw rajaa na dellu ilal julusi jëm ci toogaay na toogaat waaw te kat wala sujooda alayhi loolu sujood du ko ca war waaw na toogaat te loolu dara waru ko ca waaw dangay wax ne wa man qaama képp ku jóg min rakaatayni ba mu tukkee ci ñaari rakaa qablal julusi la njëkk muy toog ñu seet fa in tadakkara bu ko fàttalikoo qabla an yufaariqa la njëkk muy tàqalikook al arda suuf la njëkk muy tàqalikook suuf bi yadayhi ci ñaari loxoom waru kubatayhi ak ñaari bëti óomam kon dafa bëri rek ba jóg defe ko xel mi dem ci ni moom dafa war a toog taaya mu daal di bàyyi taxawaay ba mujjul taxaw mu daal di toogaat loolu lay wax ne rajaa na dellu ilal julusi jëm ci toogaay na daal di toog te loolu wala sujooda alay sujood du ko ci war mbokk yi xam naa kon ñaareelu masala mi ndax dañ leen wax ne masala moomu ñaar yi benn ci maanaam fekk mu jóg wala jógagul rek waaw fekkee jógagul te da doon bëri di bëgg a jóg masala moom jàll na nee na daal di toogaay mu jekk daal di taaye continuer te du sujjoot dara kon meneen masala mi te mooy bu jógee loola incha allah dar si bii di ñëw ci kanam la yàlla na suñu borom taala yóbbu ñu ci ak jàmm niñ ko daan waxee rek lañ dellu di ko waxeeti mooy lépp lu ci leer jàpp ndal yàlla la baa xam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matub doomu aadama waaye ñun leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu lil islah mastataatu ma tawfiqi illa billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh